ok ba dama koy conseil lu ne la ma don wax ba benn jour muy def ay tojangam di envoyer ay photo yu bonne xamna dafa jaawale numéro yi bu ko envoyer ku goor envoyer ma ay photo yu bonne fum simé ko ba nuko ndayam juré lepp ma ngeek mom comme li ma xamné li la sentir motax dindi wumako moto za 20 jours lam def non kon tay nit ñi sénégalais jog di wax nañ def ndank ci li ñuy wax ay mané la aji erreur yi ni néna len du tay billahi la ilaha illa huwa barke alquranil karim dara jaay baye salam la len gignal ak fumay bakanu dom aji rabbi la len wax problème yi du tay man mi ak kenen ak kenen ñep ko non ñu ngi nan diw reyna wala diw teddina kafa aji dem na ñew ak ci nit ci ñak fayda grâce mille grâce ok ba ben grâce aji dem na ok ba ben grâce aji dem na accusé nit lo ndax lol accusation na de dafa liggey wer ba wer bi jeex waji bagn ko fay mu dem keur go wer yere ñoñu ñew ñoñu attaquer ci ñu fekk ñu ngi tok di ataya ñoy ñew rek mu dugg ci keur gi ñun sax xamul lan la ñong koy togn mu jek ci rek wax waxuta ken tek mbuus nek ay yere jambour la andi nonu ne kok de ko yorel xaalif bagn ko fay mu jël bagage am yi non ñun tamit ay innocent la xamu nuñ démé ay goor yalla ni ñun daw bu ko attaque duggu ci kër gi ma taxaw suñ benn xar bu ñu yew la bu di daaj bi téene ku fi duggu ma bouti sa way bouti la ngeen jéggal ma gaay ne ma ha non dalal ñu até mais ba fam bi waxé ñu dégglu waxam dégglu waxi aji la ne ko waxo dëgg da nga yéfen ci kanamu gaay aji nopi na waw nangam am suñ benn mbokk bu ñu billahi suma xamone man may deg rythme yi dembu ci goudi la doga xamne aji la fan yeb ma ngi deg ay rir ñu na aji sar man ay way ki dekk fatik suñ ko tayé di def li neketo ki ma xam la ndax aji jubul de kep ku koy jappalé na ni Ousmane Sonko def len dank jappalé wuma Ousmane Sonko jappalé wuma Macky suma bëggé Macky Sall dem bim demone goudem la ko bëggé Ousmane Sonko suma ko bëggé lamuy wax si la meñam xawma nak mo ne ci xolam lamuy wax si la meñam la wax de te mu don febaru rew mi motax ma bëgg ko kon nak ñom ñaar falaluma ci ken jégué buy am Macky la gëna jégué ndax mo xëccal wa gudem courant mo def lepp aji dañ don dégganté makoy conseil lu ne la ma don wax donc lañu far les vidéos sont là merci beaucoup. En direction les gendarmes. Yo. Yow aji bu fekke ni tay am nga ay mbokk na la leer ni gaskal nga sa askan yeb yow aji bu fekke ni am nga dom wala ëlëk yaakar nga am dom xamal ni sa dom gogou wutal nga ko way budul fay yow aji kep ku bokku ci sa askan rusna ndax sa jëfu tay na la leer ni nak di nga bokku ci ñi nga xamni bu ñuy lim histoire bu triste bu Sénégal dinañ la ci bolé très tristement dans l'histoire aji té na la lèr ni xalé bu ndaw hypothéquer sa avenir pour ño xamné jaruñu ko dañuy avancer nank respiration voilà donc ñen ñu mëna avancer nak problème respiration donc fim na ni arrestation amagul na sétna amna élément yu ñu commencer rose trois personnes kenen ki mi ngi fippu ñi ngi fippu ñi ngi xex ak policier yi ñi ngi xex ak policier yi alors di fatali ko pour dañuy avancer nank mais am seri de grade man dañuy avancer nank mom amna ñu mu wo ñu taxaw ci buntu kër gi pour xaar son ko gën ñu tek xali ba hôpital pour yobbu ko légui bu ngeene ci biir cabine bi amna ko wo téléphone mu ko gawal ñu tek ci hôpital yobbu hôpital pour jëm ndax bu ñu yobbu ko ñu ñu ñoo fay xali bu jigen bi pour créer son ko ñoo li nga wax ni kan mo la ko dama ci am preuve yo xamne téléphone bu kay xali bu jigen di wax Sonko neena mu porté na plainte pour complot kon buñu topé dossier bobu nonu mën nañ xam ñal la xalé bu jigen bi doon communiquer avant muy quitter ci ban auto la duggoon ak kan moko mom
ndax auto bi circuler période couvre-feu té nako tak der yoron ndombal tank bu kawé ci bi rew mi do député do ministre do DG au moins am nga autorisation bu lay permettre ngay circuler kon budé né Adji Sarr dafa am ñuko yoni complot politique la xam ko lu yomb lay doon ci liggéey bu am solo bi enquêteur yi def xam nañ ki jël Adji Sarr ben way buñ nan Sidi Ahmed Mbaye moko jël ci guddi gogou nonu kan moy Sidi Ahmed Mbaye dom na ci Maodo Malick Mbaye bu benno bokk yakar nek également directeur général de l'agence nationale de la maison de l'outil logé ministère biñu denk walum emploi donc li da fay confirmer li ngon jot vidéo passé manam ki jël Adji Sarr du n'importe qui Sidi Ahmed Mbaye di dom ci Maodo Malick Mbaye nek membre benno bokk yakar mo jël Adji Sarr ci goudi gi période couvre-feu dem ak mom motax la fois passé kenn ci abonné yi biñu waxé ci plainte bi Adji Sarr déposé comme que fi dañuy sotante xalat kenn ci abonné yi néna est-ce que plainte biñu bind defuñu ko avant sax Sonko di ñew ci salon de massage bi effectivement dañ koy deugal parce que lepp lañ paré won bañu défé une vidéo bobu nonu suñu source xabar nañu ni même Adji Sarr jangam soriwul amul bfm ba mëna bind plainte bu set ni waxuma nak muy sidi ay article yu lér lér kon ñom ak seen avocat bindu nañ seen plainte prêt à porter ba nopi door xaar nak Sonko yeksi ñu mëna jël ci xalé bu jigen bi dem ak mom légi nak suñu enquêteur yi deglu nañ doomu responsable benno bokk yakar bobu nonu mais limu lay moy néna mom xalé bu jigen bi dañu xamanté won lu yagg muy ay wax yu daanu ci charrette parce que instant bi liñu lañ bëtt moy protéger doomu responsable benno bokk yakar bobu nonu nga xamni dafa laalé ci mbir mi ndax moment bi ñi def vidéo bi ni section de recherche yorotul dossier bi japp leen bu baaxa baax section de recherche yorotul dossier bi dañ ko désaisir djébal dossier bi benn magistrat fateliku len suñu jël ben vidéo fi Macky Sall jaar ak yenn tay au magistrat ci biir rewmi te ñun gëm nañ ni buñu bayiwon section de recherche top dossier ba mu gëna xoot dinañ déssel communication Adji Sarr ak liñ doon tegg lepp ci gannaaw téju complot bi da fay gëna leer ndax ci biir PV yi dañoo wone ni même Adji Sarr avant mu tegg complot bi bës bi mi daw période couvre-feu bi ñuko yobbu avant bobu nonu yoron na xaaliss bu bare bari way tam ration alimentaire am dañ ko ko doon indil mais instant bi ni ak fiñu tollu ci mbir mi bëgg na gënné doom responsable benno bokk yakar bobu ci dossier bi alors que mom moy buntu bi ñi permettre ñu mëna yegg ci kawa kaw xam depuis kay lañ tambalé tegg dil bi ak bëpp personnalité bu ci laalé motax avocat Sonko yi ci lettre biñu jëbël Mustapha Niass di président assemblée nationale nénañ ko bala ngeen simi malanu ki Raye Ousmane Sonko lérlu len ci kenn ci témoin enquête section de recherche bi cité benn personnalité assemblée nationale té bokku benno bokk yakar parce qu'effectivement mënon nek juge ba nopi waxuma la partisan mais da nga impliqué ou directement ci dossier bi ci ñu ko nas nga bok ya teggu complot bi donc buñu levé immunité parlementaire duñ ko yamalé rek ci Sonko mais bép membre benno bokk yakar dañ tuddu sa tour ci mbir mi nga nek assemblée nationale dañu wara simi sa malanu ki Raye deglu la motax ñu ne len dossier bi dafa jël benen tournure parce que gaay li ñu teggé sen dil bi ñorul dañu yakamti sen mbir ni ñu ciuné ci yorum rew nonu lañu ciuné ci tegg dil benen élément bi avocat Ousmane Sonko yi soulevé ci lettre biñu envoyé Mustapha Niass moy rapport médical bi Adji Sarr déposé ba mi plainte té rapport bobu nonu war nañ ko def lu yees 24 heures gannaaw cas de viol biñu wax ni daf ko subir parce que waxon nañ len ni pour prouver viol bi amna luñu wara jël ci ndaw si jël ko itam ci kiñu tumal muy Ousmane Sonko daldi comparer ADN duñu xor rek ba xam ndaw si def na rapport lolou dafa yomb suñu hôpitaux yi sax mën nañ ko def mais dañuy def ay prélèvement daldi xol ADN bi tak ci mom gannaaw rapport sexuel bi légui ndaw si mom présenter na ben certificat médical mais ndax prouver nañu ADN goor gi nga xamanteni nenañ dafa seuy ak mom waawule deet lolou moy question bi en tout cas pour def test ADN Sénégal di nga fay 3 à 400 000 té benn bëreup rek moko mëna def ci Sénégal muy centre de diagnostic et de recherche en médecine moléculaire donc buñu trouver ADN bi nek ci ndaw si gannaaw prélèvement yi da fay prouver wat encore une fois téju complot gi nek ci ginnaw ndax bu yéne Adji Sarr réussi na def test yi muy ADN bi en moins de 24 heures ci ko xamni 40 000 ngay fayé ko chaque mois doyna war ci léral Adji Sarr 40 000 la doon fayé ko bir suite beauté mais en moins de 24 heures bu fayé 300 à 400 000 pour def test yi ñu xol ADN bi lu doy war la mais bu ko réussiré ba def ko li ci dess moy xol ba xam ADN bi ñu fekk ci mom ci ban goor la bayiko kan moko teddé ci ngonu 2 février 2021 bi ñu wessu ba banexu ci kawam buñu pousser enquête yi dañ ko xam pour wax léni dossier bi dafa jël benen tournure dafa wëlbeutiku ci question kan mo teudé xalé bu jigen bi ci ngone gi ñu wax ni la Miriam
légui waxtuñ Ousmane Sonko ci dossier bi dañ né légui personne X manam xamaguñ kan la ndax ci salon la bayiko wala ndax bañ ko yobé ci guddiga dem ak mom ala xam lañ ko teddé luñu prouver la après motax ñu né len bu lepp jaaré yoon yuuxu dina jifiñ ko fogéwul ndax gaay dañu teug seen plan mais ñorogul won non seulement dañu bayyi ay fay yu bare bare mais aussi dañu def fi ciuné déjà sen tekité car bi rek dafa woné lay complice lañ ndax depuis kagn la benno bokk yakar di mandu ci bureau opposant bi fi abdoul mbaye amé won problème ak soxnam ñu daldi tak radio yi ko livre ci ron la sante sal bi ñu melni ay demuy jeufru mais ak ciowal songo bi di kenn ci opposant yi len gëna sonal ñu né yé yaay dañ ci mandu pour lan ñu njort ni ñom ñoo nekk ci ginnaw mais sénégalais tamit dofuñ jëlé nañ lepp instant bi nak li ñu war